ko nag loolu bu la ko yàlla defalalee Kaliphone bul nangu ku la ko yàqal. xuloo neexul soo gañee neexul suñ la gañee neexul wax naa la ko man xuloo kat laa. soo gañee neexul suñ la gañee neexul parce que boo tëddee doo nelaw sa xel mi du dal yaa ngi xalaat kii lan la ma wax man bu ma yeewoo lan laa koy wax ngeen di tontante idée goo idée kam ñii di seetaan nii ñoo nekkoon léegi ca live Forox mu jooy ba pare ñu pare daa di ñëw ci live Ramzy Yango ñu jooy ba pare ñu wax ba pare ñu ngi nii toogaat bu aadamoo taalee tamit ñooy dem te ñoom xuloo wuñu xeexuñu man nag li ma lay wax mooy continuer sa liggéey yow nit ku baax nga nit ñi bëgg nañ la ba pare nit ñi fonk nañ la ba pare dama ne la Kaliphone lu la metti woon lu ñaawoon ci yow lu tilimoon ci yow lu bon luñ la mës a wax lu bon luñ la mës a defal te doo nit ku bon nit ku baax nga man mii taxaw xam la xam naa ne ku baax nga fréquenté naa la gis naa la su ma gisoon ci yow lu bon duma la jege duma la topp duma wax man duma ànd ak ku bon duma def lu bon duma wax lu bon duma wax lu ñaaw waaye xam ne dangaa baax moo tax chaque jour may ñëw ci yow wax naa ko léegi live fu Ramzy Yango nee naa leen man TikTok bii aw ma fi benn intérêt aw ma fi benn njëriñ kenn ma dëj ci TikTok muy Kaliphone Sall yow dong yaa ma dëj ci TikTok te tey boo taxawoon tey bala nga ko doon xam taalal sa TikTok bi nga ne Pape Mbaye génnal TikTok ma désactiver sama compte bi ndax man fekk sama TikTok man Snap laa xam ak WhatsApp waaye yow yaa tax ma toog ci TikTok bii ba tey parce que mënuma laa bàyyi nga wéet damay toog ne dootuma duggati ci réseaux sociaux yi waaye ma toogee yëndu rek gis la ma taal sama dugg def sama demande ñu toog ambiance mbaboor parce que dama la nawloo dama laa fonk da nga nekk nit ku baax bégal nit ñi moo la indi ci réseaux sociaux bi mais boo demee bay bégal nit ñi bégte googu nga xam ne nit ñi ñu ngi koy am yow ngay am ay naqar di am ay stress parce que nañ waxante dëgg toog di coow stress la te stress bu yàggee day indi naqar te naqar googu moom lañ la yéene da ngay dem ba nga xam ne yow sa jëmmi bopp yow nit ñi ñooy kontaan ci sa faveur mais yow doo kontaan ci sa faveur di nga am teraanga gu bari am xaalis bu bari am wërsëg bu bari mais doo nekk ci jàmm te loolu man yéenewuma la ko man dama bëgg jàmm bii ma nekk nga nekk ci jàmm ji ngay nekk ma nekk ci parce que man sa jàmm sama jàmm la tey boo déggoon lu ñaaw ci man doo nelaw man ne bu ma déggee lu ñaaw ci yow du ma nelaw kon tey li ma lay conseiller moom laa lay conseiller li ma bëggal sama bopp moom laa la bëggal fàtteel ñii nga toppatoo sa soxla nga nekk ci sa jàmm nga ambiance lekk naan soo taalee sa TikTok bii taal sa musique tombooru wax sa lu baax nit ñu baax ñi ñëw jege la parce que xuloo bi bu amee day dàq wërsëg xuloo bi day tax ñi nga xam ne dañuy publicité duñu ñëw xuloo bi day tax ñi nga xam ne dañ lay sponsoriser duñu ñëw te bu boobaa yow sa wërsëg moo ci wàññeeku rek waaye boo toogee tey nekk ci sa jàmm ñëpp dañuy ñemee ñëw publicité yi yéeg ku ci nekk wax sa affaire ku ci nekk joxe sa xalaat ku ci nekk jaay say produit teraanga gi yokku man nag lii laa la ñaan ngir yàlla war a suuli bàyyil ñëpp réseaux sociaux bii dootuñu ci déggatu luñ déggatul man mii lu ne dégg naa ko ci réseaux sociaux bii lu ne waaye terew maa dund terew maa lekk terew maa naan kañ ngeen ma gëj a gis ma taal live di saagante parce que dama toog xam ne lii duma jëmale kanam man mii chaque jour dama daan def ku ma tudd wala nga taf ma wala nga xas ma woo xale yépp ñu ñëw toog may saagante mais bu ma paree du ma nelaw tontonteeg boo paree doo nelaw da ngay amee stress boo xam ne sa xol bi day naqari nga nekk ci naqar boo amee sa teraanga am sa xéewal am sa sutura sa doo ko mën a lekk ci jàmm donc nag loolu man bëggaluma la ko nekkal ci sa jàmm nga toppatoo sa soxla bul tontu ma sàmb bul tontu ma demba jógal nga dem wattu ji ba set defaraat leer gi namm nañu leer gi demal dindi sikkim bi xuuf ko te yow booy xuloo doo rafet sikkim bi day ñëw dimbali ma ngir yàlla tukulóori bu ñu meree seen sikkim yi day sax dimbali ma bàyyi leen paatu couleur bi ngeen di mer ma bàyyi leen sama doomu nday ji sëñ bi barki alxuraanul karim ak àjjuma tey ji awma lu ma mer gisuma lu ma mer gisuma lu ma nit mën a wax waaye xuloo bi lay bañ non xuloo ma mais xuloo kay day fekk nga taal sa live ngay saaga wala leneen tontonte man tontonte bi defante non c'est-à-dire parfois foog nga def les points sur les i dama gis ay daggit benn aada moo taxaw ne man lay conseiller man lay yedd yow noo xaaral sëñ Pape rek man dégg naa la de yow Kaliphone non man dégg naa la ma bëgg la wax ni que bu dee sénégalais yi bu dee dañuy àtte dëgg xam nañ ne Adamo dafa bëgg wax rek ci Kaliphone mais Adamo lu mu fi def Kaliphone dafa ko fi bu dee Adamo dafa jàpp maa génnee taatu Rams day compter day ne benn ñaar moom bu xoolee taatu Njaay ndey bànn ya
ñoom Mbaaco Njaay ñoom maire bëgg fàllu ñoom ngóor ak ñaata sénégalais ay jigéen yi nekk Italie on parle de dizaines jox ko coach di leen chantage léegi kooku moo mën a toog loolu deful sax ay quelque temps deful 10 ans deful 15 ans kooku moo mën a ñaan Kaliphone da nga war a changer da nga am jabar da nga am doom ñëpp mën a conseil Kaliphone ba mu des kooku mais boo bëggee ma ne la boo bëggee dégg-dëgg Kali moo leen di déranger keroog ba kii nga xam ne mooy Awuskiti toogee si TikTok bi sénégalais yëpp mu toog mu taal jàkkaarloog ñëpp mu nekk jigéen mu ne damaa yor lomotifu yaay Maam Njaay savon devant tout le monde mu ne dem leen sama telegram ñëpp daw seetaani ji ko ñoom ñëpp ñuy jubilé di fecc Awuskiti di fecc Rams bi tey ay tuunam génn di yegg si live Awuskiti di bég ñoom Mimi yi tey di wax di kontaan di fecc ñoom ñëpp amul ku si live lu yaay Maam Njaay savon te ay jigéen lañu léegi ñoom mën a ëlbatiku tey bëgg naan way lan moo tax ay nit di génne taatu Rams dañ koy naqarlu c'est parce que seen intérêt la ñuy wër c'est parce que c'est des faux types man bu dee nit original nga bu taat génnee démb nga naqarlu ko taat bu génnee tey mën nga ko naqarlu mais yow taat génn démb naqarlu woo ko taat génn tey da nga koy naqarlu loolu ci naafeq la bokk leer na man fii gisuma lu nit mën a def ba ma mer gisuma fii lu nit mën a def ba nga xamante ni tey mën naa si mer amul parce que man dama leen comprendre seen jeu danoo def association ñun bu nu àndee lépp lu nu dal dañuy génn xeex ko bu nu àndee lépp lu dal keneen ñu génn ñu kontaan association boobu moo am ci TikTok bi leer na association boobu moo am ci TikTok bi Rams Yago gënul yaayu Maam Njaay savon gënu ko dam la ni dama koy waxaat bu dee li may wax du dëgg da ngeen ne taxaw ne du dëgg Awuskiti jigéen la dafa taal live am ñëpp dem foofu seetaan ko mu ne yéen ñëpp dem leen sama telegram ngeen gis yaay Maam Njaay savon gis ngeen ko jamono jooju ñiy génn fii tey yëpp naan je suis Rams boobu fu ñu nekkoon c'est parce que ñoom ak ñoom Awuskiti ñoo far boobu jàpp ne que dañoo ànd ak yeneen nit yu ñu far ànd xeex Maam Njaay savon lu ñu ko def baax na ainsi de suite léegi tey Rams bii doon kontaan di yëg si ñooñu kooku ay taatam génn ñu ne dañu war a ànd jooy la loolu ñu teg ko fan te ba ay nit yu génnee ay taat moom waroon yëg foofu ne leen vraiment samay xarit ngeen mais li ngeen def rafetul yaayu jàmbur waru leen ko boole si rafetul mais defuñu ko fa la ñu nekk di reetaan di kontaan di bég léegi àdduna dox yow sa taat génn après ñooñu doon génnee taat démb ñoo ëlbatiku ñu ne bu kenn wax si taat yi nañu wax si ñi ko génnee ñu saaga leen mais loolu est-ce que di ngeen ko dégg mais man je m'en fous je m'en moque je m'en tape lijjantiwuma loolu léegi man lu waay bëgg wax na wax léegi ma jox la benn waaw man aw ma problème sëñ Pa boo yaakaare ay mer non barki yu léegi kaay ma jox la ay yow tamit yéen a ma mën a merlo kaay ma jox la benn conseil gis nga je m'en fous boobu nga mujjee wax dafa nekk kàddu bu am importance mais soo koy manifester soo bëggee mu am sens mooy danga koy booleeg le silence gis nga bu ñu xamee ni yow bu ñu waxee dara yow nga génn di justifier wala nga génn di wax dañ naan lii ñu koy wax metti na ko waaye tey boo nee pat gis nga Kaliphone pat barke alxuraanu karim amul lenn lu gën pat nit ñi di wax nga ne pat toppatoo sa bopp focus dara gënu ko sàll ngaari lam tooro de buuru gedde man day damaa jàng pat te fi mu ne nii man pat googu laa maye fi mu ne bala nga doon xam ne maa jàng pat tey 70 millions sénégalais yëpp taal seeni live Pape Mbaye nangam wala ñu génne sax foo xam ne nii dama def taatu neen gis nga pat gii ma safoo nii ndax xam naa ni mooy sama jàmm parce que damay am paix intérieure am paix extérieure am paix mentale am paix de cœur damay nekk ci jàmm gis nga nit ñi dañuy wax Youssou Ndour dafa am benn wax ju rëy ju mu wax waruloo tontu te Youssou Ndour fu mu egg wayam booboo ko fa eggale picc ndëbin yaay ramatu da ciy naawandoo waruloo tontu gis nga Youssou Ndour lu mu am ñàkk tontoo ko may pattam googu parce que nit ñi bu ñu xamee ni yow bu ñu la tuddee nga génn wax rek
dañ naan xaaral ñu tudd la parce que dañu naan lii ñu ko def metti na ko lii ñu ko def nangam nangam donc man li ma lay ñaan mooy neel patu toppatoo sa soxla jugal nga defar la nga daan def naan sa café defar sa laaxu guddi omelette say omelette wala nga def sa yaasa ginaar googu nga daan def tabar fa kàlla macha allah rusi ko waaye dee ko roof xam naa ne tukulóori bëgguñu roof nga rusi sa yaasa ginaar sañ sa ba jekk dem def oo bi mu génn macha allah nga def si kim bi mu génn solal ma 3 pièces bu mel ni talaatay ndeer toog tey la samedi nit ñi namm nañ la tey la ajjuma nga def sa 3 pièces su ajjuma yu mel ni talaatay ndeer non génn sa ganelaay temps yi sëñ bi coupe du monde bi moo changé programme bi di fu mu romb toll naa la nii kaay nag dama ubbi kaay benn groupe WhatsApp gis nga ko kaay ànd jàpp naar bi gis nga kaay groupe WhatsApp bi fu mu ne nii si li laa nekk kalaame nañ ma la nag kalaame nañ ma la de coow li nag dina ëlbatiku na ma ni coow li dina ëlbatiku nag sama digganteeg yow non may ma dinañ rayante am mbaaya bàyyil kali bàyyil mbaaya nag lu lu tax xew xam nga lu xew kalaame nañ ma la ndax fi mu ne dañ ma capturé ne ma Kaliphone Pape Mbaye su dee da nga bëgg Kaliphone ñëwal nga dimbali ko ma ne ko lan la ñu ne ma yaa ngi teg coupe du monde ba di teg ay 500,000 ki ay 800,000 ka di perte ka di gagné ka di nangam kali bàyyil exibet bi bàyyil exibet bi bàyyil kii bi déglu ma rek dama la wax léegi maa ngi jéggalu ñii la kalaame te seetaan ma yaa ngi dégg foofu dama lay wax sëñ Pape man magum jëmm laa sëñ Pape bii maa ko mag bu ma juumul bilaay ndeysaan sama xaalis bi may teg amul kenn si yéen ku ma ñaan yéen ñi di dem ci Pape di ko kalaame ku ma ne may ma zébi ji xbet maa ko choisir maa ko zé bu ma naree bàyyi maay dem bàyyi leer na pour ñi ñëw si yow rek wax la dañ leen ne loolu vie wu Kali la seen xol yee dagg rek ñu woo déggoo ma de nee leen ko loolu c'est sa vie waaye dama Kali non xaara rek dam la koy wax fi en direct pour ñoom ñu dégg pour bu ëllëgee ñu xam ne man Nëba Dayen man maa toog munoon naa toog si suuf di ko joué kenn du xam mais sëñ bi man na bëtuuma sëñ Pape munoon naa toog ci suuf def sama application expert di joué kilifa yi bari ñu ngi Sénégal dañ koy joué ay woykat yu gaay di topp dinaan woykat bii moo may daanal barki yonent bi lañuy joué expert am na ñuy topp ne sama sëriñ bii moo may dugal ajana billahi seen sëriñ yooyu dañuy football expert am na ay doomu sëriñ yu naan ñoom seen sëriñ seen doom yi rek lañu yaakaar àdduna ak lu ci biir barki yonent bi doomu sëriñ yooyu ma xam si lu leer barki alxuraan dañuy joué xbet man nëbbatuuma waaye xam nga non xaara rek man nëbbatuuma sëñ bi leer na man nëbbatuuma xbet du naan sàngara du jaay dorog du jël paakaray nit sa xaalis ngay jël nga joué boo gañee sa bopp nga gañel boo pertee sa bopp nga pertal waa déglu ma lu nit sonn nag mbir mi du sa xaalis bu pertee du jóge si sa compte bu gañee du dugg si yow nga war a neutre nga war a maan pour yéen ñii di dem si Pape naan da ngeen di wax waa déglu ma kay kontaan naa kalaame wuñ la waaw pour dañoo ñëw di seytaane ak di jaxase kalaame wuñ la parce que ñoom ñoo la jox xaalis bi dañoo toog di la seetaan ñu gis ni yaa ngi joué te yaa ngi perte te ñoom yéene wuñ la ngay perte boobu Kali waaw bu may perte rek dinaa gañe comprendre nga waaye déglu ma rek sàll xam nga yow li ma yaa ngi fàttali ko ba may njëkk a yéeg ci sa live lan moo ma yéegaloon affaire casino lañ doon waxtaane waaw ma def Samba baal ma def Samba fayal sa caméra bi Samba fayal caméra bi fayal rek léegi wuy ma sëñ Pape tëjal sa micro ma audio la nga déglu audio bi le temps Samba am lu muy wax rek nekkal tëjal sa micro nga déglu audio bi Samba waxal sama doomu ndey waaye yow koy audio ma wax Samba may ma wax ci lem fii ndax lem fii moo ñuy fay dama ne képp koo xam ne nii bëgg ngaa yónnee xaalis incha allahu rabbi demal nga dugal application lem fii bi lem fii mooy application bi nga xam ne mooy application bi gën ci application yi dem leen ngeen download lem fii ci seen téléphone yi actuellement taux baa ngi monté yéeg ba ci kaw a kaw yéen ñi nekk Amérique dem leen ngeen dugg Android dem leen ngeen dugg Google Play ngeen download lem fii su ngeen downloadee lem fii code promo nga def Pape Mbaye
wala nga def Kaliphone di nga am incha allahu rabbi $20